tey nag da ngeen xam gis ngeen tey tiktok bu xonq bi laa def tey nag da ngeen xam gis ngeen tey tiktok bu xonq bi laa def waaw tiktok bu xonq bi xeesalkat yi def tey moom laa def ngeen xam xeesalkat yi lu tax ñuy xees tiktok ak xeesalkat yi laa def tey tiktok bu xonq bi xeesalkat yi def moom laa def tey tey topic bi tiktok bu xonq bi xeesalkat yi def ngeen foog ne fa ñu am couleur bu rafet gi ngeen ko ni sama couleur bi gën a xeesee di neex ne si allo sama diw gi boo ko diwoo ñaari fan de dangay weex tàll sama diw gi lay laa sama diw gi maa fi ne lu ma jaayit kenn du jaay damay dëbb dëkk bi bu ma jaayit kenn du jaay damay dëbb dëkk bi xeesalkat yi nii la ñuy def tiktok bu xonq bii ko fi ne ni ma xonqee rek di cëróor yi te fañ koy gën a xonqal ba mu raw lii nag tiktok bi cëróor yi damay dëbb dëkk bi kay bu ko dëbbee ñu dee Macky Sall li mu koy dëbb rek doy na yërëm ñu dëbbam Macky Sall mii bu teesee danañ ko robi moom ci boppam waaye taluma ko bés leen te séddoo tey maa ñëw pour def vidéo bi nit fi mu ne nii ci guddi gii ak wax vidéo suma couleur yi jaaykat yi xeesal yi couleur bu xonq mi ñu jël tiktok moom laa jël tey ndax yàlla ngeen xam ne fa ñuy fen moo tax soo doon bul wax sama mbiri couleur bi da fay tax marié moo mel ni tubaab bu si butu nii tey maa ñëw pour ñu def suñ bopp nit wax mbiri sëy gëj naa ko wax xam ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi mooy kooltaay yi mbiri sëy problème yi sëy soo ma ne wax naa leen ne dinaa si def topic gëj naa si def topic danaa ko wax si loo xam fayda nekkul yëfi bi leem góor bi leem jigéen su ko wéyee dëgg des it's more than that su ko wéyee dëgg des soo bés leen te séddoo te def seen bopp nit te jàpp si yàlla xaw jaaykati xeesal yi seen tiktok bu xonq bi ñuy def allo may dëbb dëkk bi suma diw gee fii ne teggeen ak suma or yi ñoo fi ne ak suma diw gi suma or yi ak suma diw gee fii ne may dëbb dëkk bi lu ma jaayi ko man la maam jaay saba man la Ami Jóob so guys kon nu ma leen ko waxee tey dama ñëw ko ñu wax ci mbiri sëy ak problème yi si ànd yëpp yu ma mën a wax si guddi tey bi yëpp problème yi xaalis njaboot feebar mbokk yi jaaxle yow sa bopp métti bi nga dund coono bi nga dund nga nekkee xale ñu di la dóor di la toroxal ok loolu lim day indee problème sa sëy bi te askan wi xamuñ ko ok askan wi fay sibutu xamuñ seen problème waaye danaa taraay du ma yuuxu waaye loolu daf day indi problème bu rëy ci sëy bi muy yow góor gi wala jigéen ci daf la day indi problème ok tiktok bu xonq bu may use tey moom lay xool de wuy la nit ñi use nag du jaaykati xeesal yëpp de amin rek de yeneen nit ñi bugg a di rafetlu ci tiktok bi sax noonu fañ koy use ko nag mu ñu xonq ba dafay def sa kanam gi lifin xonq te ndaw te mel ni gune gu ndaw nga naan ñu naan la rafet nga ne thank you te xam na nga xam ne pat te xam ne ngay fen fii te xeesalkat yi ñuy jaay xeesal ak yeneen nit ñi ñuy use moom laa leen bëgg a woon ngeen xam ko yéen kaw yi ko xam foog ne nit ñi noonu lañ mel anyway guys so xaaral ma ñëw woon leen xaaral ma ñëw tàmbali topic bi soo bës leen te séddoo ok te jàpp si yàlla te def seen bopp nit bu fi kenn tàng di bind naan diw sàngam nangam diw sàngam nangam di indi defante bind Macky Sall wala bind nit ñi ma dee wax seen mbir yi non just thank you def sa bopp nit rek te bës te séddoo ñu wax leneen lu may wax nii tey right now ok so guys bës leen te séddoo wala ay sabiri
xaaral ma jéem ko seetlu sax lay léegi la aale ni ma xonqee nii la jàkkati xeesal yi de yeah maa ngi weer seen sekkare yi sol sa or nag aka or yi seer suma or yi la so guys bës leen te séddoo hello just bës leen te séddoo rek you know séddoo ko Facebook TikTok ak WhatsApp so guys dama ñëw pour ñu waxtaan surtout nit ñi xam ñu ngi nekk ci sëy waaye sëy bi daf day nekk di am problème ñu di ma koor gëj naa leen a defal vidéo ak nit ñi bugg a sëy bot dinaa focus moo ci nit ñi nekk sëy waaye askan wi fañ naa fekk nag te mën a tuutil nit sooy wax ñu naan sëyoo loo ci xam mag mu sëy sëyaat maa xam mbiri sëy because xam naa sëy bu bon moo tax duma toog ci sëy bu bon but also because xam naa mis you know yeneen yi nga xam ne moo doon indi problème for example so mën naa ko use wax la ko nga jàng si waaye nga sibbutu soo ngay nekk rek oh my god nangam anyway yéen a koy yëg yéen ñi mel noonu ok but yéen ñi def seen bopp nit bës leen te séddoo ok guys so damay focus ci nit ñi nga xam ne dañ sëy tey moo dan nit ñi nga xam ne dañ bëgg a sëy ok so nit ñi nga xam ne dañ sëy way suma pen bi nekk di bind sax pen bi de Macky Sall mu sibbutu la fa màggatam musiba aadi dooma jox pen buy dox foofam aadi pen bi doxul nekk di bind daal thank you jërëjëf thank you baby su ma nijaay si vidéo bi def leen seen bopp nit ok su may def vidéo ngoon daf si dee nekk fay fekk wàcc na liggéey dugg ngeen def seen bopp nit ngir yàlla ak jëmmi rasulullah ok ñaan naa leen ngir yàlla ak jëmmi rasulullah ok ma nijaay si vidéo bi def leen seen bopp nit ngir yàlla ok man sax danaa def sama bopp nit ok ku fi bind nag naan ku abonné ma delloo la ko te moo ci foon du bës du séddoo danaa bolog borom ni maam Njaay mu sibbutu happy for you darling thank you Fatima so guys nit ñi nga xam ne bañ na ci sëy si ñooñu lay focus bu kenn daa nga naan sëyoo xamoo si dara xam naa si dara sëy naa sëyaat before you know hopefully su ma sëyaatee léegi duma tas bo dosin mi ne xaw ma because maa ngi sëy mu tas ok ngeen a bonde moo tax ngeen di xasee nit ñi loolu ba anyway no one cares ba tey du tey nit ñi wax ñi xam ne li ñu wax anyway guys ku wax lu meeku loo xam ne meekul sens ku ne xam na ko ndax da ku wax lu meek sens ku ne xam na ko naa fekk bu njaale sa xam na ah di dooma jox pen xaw ma pen bi duy bind ah de dooma jox foofu pen buy bind wala nga laajal ma faatu ngir yàlla pen bi duy bind xaaral ma seen das ma bàgg ma daan yóbbu liggéey nii xam na pañ waaw that's fine xam na pen fii that's fine I hope ne boobu mu ngi bind waaw it's fine so nit ñi nga xam ne dañ sëy sëy is not just about kawla okay what the hell this pen is also not working waaw pen bi tam duy wax fàttaliku naa pen bi aadi pen bi ma xamee nii duy dox de ridiculous dama ngi amee ay pen yu dox de waaw ami savon laa kay gisoo ko TikTok bu xonq ma def ni maam Njaay savon mu si but moom sax bii lay bës buy ñëw ndax couleuram bi gën a xonq te rafet bës leen te séddoo rek doo si mata ami savon ami jóob ami whatever so guys su ko wéyee dëgg def sëy bi daf di am problème yoo xam ne it's nothing to do with kawlal problème wala góor gi fay topp beneen jigéen problème ok problème yi léegi-léeg daf dee nekk ne TikTok bi sama kanam gi nu koy def filtre yi la su ma defee nii rek filtre bi muuf
waaw nii laa mel guys filtre bi ñëwaat na nii laa mel guys filtre bi ñëwaat na gis ngeen ko te usuma filtre bi de TikTok moo ma koy jox by force well I think it's 25 xaaral ma focus so guys sëy bi is not just kawlal moo dee indi problème wala góor gi di njaaloo wala jigéen ji di njaaloo non yeneen problème moo dee ñëw léegi bu dee ngeen di nelaw ngeen waxal na man tam ma dagg téléphone bi rek dem waxtaan ak suma nijaay is better you know ba nelaw mu gën ma ñëw fii di leen dimbale yéen ñi nekk ci sëy right now te ngeen tayal te sibbutu te bon te confuse ba mënu leen a bës te yéen lay dimbale li ma leen di wax si ni góor gu ko yuus da ngeen am jàmm jigéen ji ko yuus da ngeen am jàmm so su fekkee du ngeen seetaan xam nga du ngeen bës wala ku sëyu tam war naa sëy ëllëg war naa bës ba tey I know kaa lañ bugg bi ko dañ dund métit ba confuse dof te soxot ba confuse dof te sooy kaa ñu ne bul kaa te kaa rek lañ bugg bi ko wéruñ allo moo tax léegi nit ñi di kaa seen sëriñ yi sax di leen saaga ndey turki jam te gi nga nag su ngeen demee si sëriñ yooyu ñuy saaga ndey du ngeen report vidéo bi man report naa ko waaye man kenn moom si dara yéen du ngeen ko report xam naa yéen ñëpp su ngeen ko doon report ni ko doon vidéo bi fay dagg si saa si yéen ñi koy seetaan noonu yëpp genn wàll gi rek bu ko reportoon mu dagg waaye ngeen koy seetaan ngeen a bañ sëriñ yi loo fi sëriñ yi sax féeg la yéen ngeen a wér loo fi sëriñ yi sax féeg la Fatou doo ma jox penam ngir yàlla gannaaw aadi du ma yot pen bu ma bindee sibutu dugal ma looy wut si man may wax sama wax jox ma fayda nga naan dugal never jëluma kenn sama wax ji ma farataal laay wax mbiri sëy bu baax ak sëy bu ne ci problème nooy def dafa des problème bi lan la wot dinaa jéem a wax li ma fàttali ko right now moo tax ma nii pen bi moo mën a bind jërëjëf that's fine lii pen la ok wax naa ko ne suba jàmm so guys sëy bi lu koy tax mu indi problème bi mun naa nekk trauma maanaam borom métit lu dund bu nekkee xale so borom su fekkee bu nekkee xale dañ ko defoon lu ko naqadi mbala ñu su dee lu ko naqadi li ay dóor la wala ay sexual abuse wala dara daal ok su écoute bi sax su fekkee benn si parents sañ moo dee yàlla tere ok surtout su fekkee parents bi dafa dee ba pare keneen ku ko xamee di ko toroxal te fekk parents bi dafa baaxoon si moom muy xalaat ne su parents bi deewutoon lii du ko dara you know façon yooyu wala nga jël xale bi di ko dóor di ko toroxal bés leen te seddoo rek jërëgéen jëf comme ni Afrique di def jël xale di ko dóor di ko toroxal for silly reason ci yu ndaw rek you know ngay dóor xale bi di ko toroxal wala nga sexual abuse xale bi so maanaam def ko lu ko naqadi daal xale bi su dundee naqat daal su fekkee naqat bi lu yàgg la maanaam ay xat la ba tey loolu daf dee gën a xam damage muy def waaye su fekkee naqat bi benn yoon rek la maanaam like lu ko dal noonu benn yoon la te like bonwee xut noonu wala continuer wuñ di ko def kon maanaam nga dóor ko nii waaye dóoroo ko dóor yëpp te dóoroo ko ay yooni yoon that's what I mean wala su fekkee ne waajuram moo gaañu wala dara lu mu bugg mu ñàkk ko you know loolu tam ba léegi daf ko dee naqari bot su fekkee acte bu ko loolu naqaree bu mu ñàkkee loolu dafa continuer di xam yeneen yu baax daf di ok waaye su fekkee after bu mu ko ñàkkee dafa continuer di torox mooy ne su ñàkkutoon lii di torox so loolu daf ko dee indil beneen trauma ok so xale bi su magee si trauma écoute bi trauma ñàkk xaalis sax because Afrique boo ñàkkee xaalis dañ lay bulli di la tuutil sa mbokk yi sax ak yeneen nit ñi bés leen te seddoo rek so naqat xamoo naqat mooy naqar
yaa ko tey naqar xale bi soo xamee lu ko naqat yi wax naa la su baayam dee wala yaayam dee yàlla tere wala ñu abuse ko wala ñu dóor ko kon kay war ngaa xam luy naqar xanaa wéroo booy riit sax bug nga gis wax boo xamul ngay war a xam wax yi ñu wax gannaaw loolu ak wax yi ñu wax balaa loolu soo ko xamee danga xam wax bi nga xamul mooy lan wala nga look ko up waaye ku yuuram gi fàtte wala mu mën a defante te doo ok guys bës leen te séddoo xam naa da ngeen di min di defanteeg man fii su ko fay dëgg def bot man sama vidéo yi nekkul vidéo defante rek wala comédie rek dama dee wax yu xam fayda yoo xam ne soo ko yuusee dina la jëriñ laaj leen nit ñi ma xam ok ñu bëri loolu moo tax ñu may seetaan ngeen nag ngeen a mën a xeeb nit mooy seen problème ok moo tax du ngeen xam-xam ku ngeen gi xeeb ko wéru leen yéen ñu wéru ñi laa waxuma ne yéen ñi may seetaan yëpp subhanallah ok gars yi xaaral focus rek Mati thank you na mën naa la de suma cousin bi la so guys xaaral focus bala maa nekkaat di leen xas ba pare ngeen ne maa leen di xas te fekk yéen a may tax ma xas leen suma woy wu neex waa nga so nu ngeen di def mooy su fekkee ne yow danga xam yu ma lay wax ni dund ko si benn bu nga nekkee xale ok xam nga su fekkee ne yow sax time xale xamoo dara lu la métti mbala xamoo daal naqar bu bëri because yëpp a ngi ok woon xam nga ok force good léegi next ki nga xam ne bu nekkee xale dafa xam lu ko naqari loolu moo gën a bëri si ñun ndax du soo nañ focus si loolu because ñun moom xale bu du xam lu ko naqari loolu rek lañ bañ fa ñuy wax ne sax loolu mooy tax xale bi su magee baax even doo gis nañ mag ñi ñëpp mag te baaxuñ bot ba léegi ñu ngi gëm ne loolu mooy tax xale bi su magee baax anyway guys so su fekkee ne nga mag te sa yuur gi xam problème yi naqat léegi dafa des yow yan xarit nga xam right now léegi mag nga ok dafa des yan xarit nga xam right now yan vidéo nga dee déglu yan film nga dee seetaan yan book nga dee bu dee dangay read book sooy liggéey sax ban liggéey ngay def like lan nga dee gis bët bu set lan nga dee dégg lan nga dee xalaat ok su fekkee dangay nekk di gis negative stuff daw yaram stuff naqar stuff ok every day sa liggéeykaay tam liggéey boo xam ne la xëy na daf dee comme ça suma liggéey bi loolu tax ma bàyyi ko sax daf dee tax nga yërëm nit ñi ñi leen ngi feebar ñi leen ngi am problème su fekkee façon liggéey la tam dafa des yow ban façon nit nga ndax mun nga koo handle or not su dee mënoo koo handle loolu daf la dee indil beneen dafay tax sa yuur gi di gën a yërëm boppam bañ àdduna like dafa des bot lu si bëri fay tax sa yuur gi di yërëm boppam di jaxle ak bañ àdduna du mën a bañ àdduna in a way like du mën a yaatu si àdduna bi happy relax gëm ko ne neex na te safe na te baax na lan la nga ne lan xaw ma ana airport te maa ngi vidéo aadi randuma xaw ma anam te oytuma gi nga tey nag lu nga def si wanag wi nag bàyyi ko foofu noonu nag ba tax ma mer nii ba tey nag soo ko defatee léegi balaa maa ñëw suma vidéo bi la aad dem sa wanag wa lifin ko ba pare expect nit ñi di ko cleanal anyway bëgguma nekk di wax yëpp so guys it's not easy for example aadi nu ma stressé ni just now balaa vidéo booy na wax lu mu def so like soo xamee ay doom yi ak yëpp daf dee tax sëy bi du dox te doo ko xam ok because doom yi surtout soo xamee góor goo xam ne du la dimbale si doom yi mu ngi just bàyyi la doom yi nga mel ni xamoo jëkkër te ñun suñ jëkkër yu bari loolu la ñuy def ñu ngi nekk di tale beneen jigéen tale seen xarit yi tale seen yeneen ak yeneen tale seen mbokk yi tale yeneen nit moo daan yow ak doom yi si kër gi góor yu bari noonu la ñuy def duñ la dimbale si xale yi duñ la dimbale si dara yow kenn rek te xale yi dañ lay stress def yu ñu warta def suñ demee ba mag sax aadi xam na léegi fukki at ak ñeent def yu ñu warta def suñ demee ba mag sax just duñ déglu soo leen waxee defal lii duñ ko def nga waxaa leen ko beneen yoon duñ ko def like aadi wax naa ko su yuusee wanag bi def beneen bi génnee si gannaaw dafa war a jël spray bi ak bleach bi ak brosse bi clean ko waaye fa koy bàyyi noonu di expect yow nga ñëw defal ko what so ma dem di semaine gis ko noonu so ma ne ko so stuff like this and then mu ñëw clean ko clean bu bon nga waxaat nga bugguma ko continuer di clean rek muy continuer di ko bàyyi noonu xam na léegi fukki at ak ñeent so for exemple loolu benn exemple rek la baax na ci sax loolu bokk si wax ji léegi ngeen xam ko because dama leen doon bugg a wax si gune nu mu dee indee problème si sëy but xaaral ma bàyyi loolu ba after ma focus si fu ma nekkoon ba tey ok bës leen te séddoo rek
so yow li nga dund bu nga nekkee xale daf dee ida tax ngay nekk too defensive mooy mën a defend trop mën a protect sa bopp trop because sa yuur gi mooy expérience naqat bu nga nekkee xale moo tax léegi ak gis yeneen nit ñi xam naqat maanaam lu leen warta dal di leen daal surtout nit ñu dee dóor xale Afrique xam nga dóor xale yi yëpp jaaduwul surtout xale bu ndaw ok Afrique dañ ko dee def soo waxee ñu naan duñ la wax ne fañ dund métti te naqat di deret te xam stress xam xaduna stress duñ la wax loolu dañ lay wax ne rek xale bi moo dégluwul su xale bi dégluwul na loolu dafa jaar dóor surtout seen dóor yu bon yi def bo anyway so su fekkee ne yow dund nga stress yooyu noonu sa yuur gi mooy miin di wut stress di ko moytu soo léegi yow even gune yi buñ dégluwul sax ngay stress bi ko ngay xam ne suñ dégluwul danaa stress wala suñ dégluwul duñ baax te suñ baaxul danaa stress wala ñoom danay stress mu tax bàyyi foofu ñu déglu loolu moo di tax ñu bëri di dóor seen doom yi pour dañuy daw stress pour xale bi ak pour seen bopp bot waruñ koo nekk di dóor because dóor yu bëri fay tax xale bi indi leen stress fay tax xale bi traumatise waaye xamuñ ko anyway ku mën a riit demal nga jàng xam-xam bàyyi leen di ñàkk a jàng xam-xam di réeku di lekk rek ak a whatsapp ni Macky Sall mu sibbutu jos bës leen te seddoo rek so yow sa yuur gi si dundee métit sa yuur gi daf dee nekk di wut métit pour mu protect la pour bul ko dundaat moo tax ñu nit ku ñuul ñuy négatif is because ñun dañ dund métit moo tax ñuy nekk di wut métit pour di ko xeex di ko faj pour bu mu xamati wala su nit defee benn rek ñu defante bopp pour bu mu ko defaat benn boobu pour buñ xamaat métit bu mu ñu jox noonu moo tax soo gisee nit su nit saagaa nit ndey rek nit ñi jóg keneen ki jóg saaga ndey yëpp is because nga koy def naa nga koy yar pour bu mu la joxaat métit te jikko joj tam dañ ko di jëlee si ni ñu yaree bu ñu nekkee xale te loolu du tere borom joxaat la métit borom moog yoo xam fay jóg defaat beneen yow nga def beneen waaleykum salaam bés leen te séddoole yéen a ngi ne yeerang mel ni ay ngaana yu seetaan vidéo bi ngaana sax mën naa def nii këm nitu loxo ba ngaana guddoon nit tey dégg lu may wax te xam ne fu koy jëriñ mën naa def nii kur feñ téléphone bi am telling you des maa ngi fay live bi te dem waxtaan ak suma nijaay what's the point may wax ak yéen lii free loo xam ne ngeen waroon a dem fay thérapie mu wax leen ko fay borom xam-xam mu jàngal leen ko yéen foog ngeen ne sëriñ mën na leen a dimbale seen life stress wala say problème lu ko waral lu bëri yéen ñaar yëpp a traumatise yaa jëkkër ji xam nga nag lu ngeen di daw si traumatise kàddu googu ngeen koy daw ngeen a traumatise ba nëpp yéen ak ñun ñëpp la doon wari lu si jar ngeen di ko daw yàlla xam foo jëm seen yuur gi xas na ba nëpp xas nañ ba dóor ko toroxal ko ba pare ba nga doxee gune gu ndaw ca kerkaas yàgga ñu yónni la xorom nga yàgg ñu saaga la ndey mbéj la loo ci man fi ne jaru nga di ko daw jàppal si yàlla rek te nangu ko te déglu li ma lay wax te def sa bopp nit guud bës leen te séddoo rek soo léegi yéen ñu doon nit yëpp ma continuer di wax ak yéen the worst coach in the world léegi ni ngay def mooy su fekkee da nga xam métit yi ma def nii bu nga nekkee xale xoolal ni ngay jëfee di nga wax ne ami lu mu wax dëgg la ok ni ngay jëfee mooy muy jëkkër ji muy jabar ji ok bu dee yéen ñaar kenn xam na ko wala lu si bëri yéen ñaar yëpp a koy xam su kenn ki defee lu ndaw rek nga tiit wala soo ko koolee xamoo ko sax wala anything like di nga naan what happened just jaaxle aka just indi problème wala something like this pour nga koy yar pour li nga foog ne mooy ñëw xew si bu mu xew maanaam nga foog ne commencé di la sàgganee dana xam keneen mbala mu ngi wax ak keneen mbala dina la indil métit daal léegi métit bi ngay bañ mu indil la ko nag tax nga créer métit léegi pour tiital ko pour bu mu indi métit loolu nag mooy far indi métit because yow léegi sa xel mi rek moo lay wax ne kii dana indi métit te fekk kooku nekkul di indi métit mën naa xam kooku nekkul di indi métit at all fa busy woon moo tax huyut la wala mu ngi def dara wala nangam for exemple yow nga xalaat ne kooku dafay indi métit mooy ne kooku daf lay jàmbu wala mu ngi wax ak keneen wala nobatu la wala nangam léegi nga tëb nag indi métit yow indi stress yow léegi indi problème defanteeg moom su ko defee nga tiital ko surtout bu dee takkagu kooku di xalaat ne ok man su ma kii takkee danaa sonn oh my god soo xaaral bàyyi ko sax far nga indi problème te fekk yaa ngi doon bañ problème ba tax nga indi problème far nga indi problème ci li nga indi problème loolu yëpp daf dee am bës leen te seddoo bu leen nekk di xeeb li ma leen di wax nii ak a sibbutu oh my god lii yëpp biwul sax ana kan bi boo sanitize la woon
I don't really need it. It's antibacterial sanitizer. Suma loxo yi laa bëgg a diw rek boobu maa miin diw suma loxo yi te diwoon naa ko waaye diw gi dafa it's like diw gi dafa génn bii du pour loxo de guys so bu leen def nii bu leen ma faale. So what was I saying? So su fekkee ne yaa ngi bañ problème dëgg ngay indi problème si bañam problème man sax dama dee bañ problème don't worry ñun ñëpp noonu lañ ma because man sax soo gisee may yenn ka wax yenn problème yi dama dee bañ problème you know so dama dee gis ne problème bi dina indi problème si askan bi tax ma nekk di wax ba far loolu indi beneen problème lu war ngeen a jàng si man gis ngeen saa yu ne nit ñi di ma di ma saaga ndey di ma indil problème si li may daw problème ci askan bi exactly so loolu rek war ngeen see jàng so daw problème bi daf dee indi problème but daw problème mun nga koo def waaye nga see war a muus kon but anyway that's another story so leneen li nga xam ne daf dee indi problème tam mooy su fekkee ne borom dafa gaaw a mer wala mën a fen bi ñun ñu bëri dañ ko dee jàng bu ñu nekkee xale because Afrique soo waxee dëgg ñu dóor la soo defee xale bu waxee dëgg nga dóor ko because buggoo dëgg gi maanaam xale bi nga ne ko yaa def lii mu ne la waaw nga dóor ko su ko liggéey du la ko wax xanaa moom fa dof bu la ko waxee dee because yow wéroo su ko defee jàngal nga xale bi nu mu nekkee fen bës leen te séddoo yéen a ngi mel ni ay ngaana yu lekk ci xët yuy seetaan ngaana yu soxot boole ci ndax bu ngeen ngaana wutoon te soxot ngeen di bës ak seen këmmitu loxo wi nii fàttaliku ngeen ngaana tay mi feebari ngaana xewoon noonu bu yàgg ma dee gune gis nit ñi ngaana noonu ndeysaan ma leen daan yërëm ngaana sax bu ngeen ko def nii ngaana mën naa def lu baax kay waaye ngaana gu ne nii ngaana gu bon la yéen a tax nit ñi di leen saaga ndey bi ko bugg leen vidéo jàmm bu leen di jërë ngeen jëf soo léegi may dem vidéo bi ay benn waxtu rek la soo xaaral ma focus ko dama war a dem waxtaan sama nijaay aadi fa repp mu ngi fa repp a xareeg man tey te aadi gannaaw duma ko dóor moo tax mu yeb ma danaa commencé di ko dóor danaa commencé di la dóor si néeg bi lu looy taxawaalu nii demal tëri suba school la looy waraalu nii barki salaatu faatiha aadi bu ma tàmbalee di la dóor danga ko réccu ma lay jaay suma bakkan bi rek kur feñ la daane la toog sa kaw ne la rey ma baax na sorry guys soo léegi ni ngay def mooy ngay seet ndax lu ma la wax ni yow bokk nga si xam nga you know like jëfin yi may wax ni so beneen jëfin bi li ma wax aadi xanaa aadi moo merloo tey so beneen jëfin bi mooy maanaam yow ngay fen waaw fen bi dangay nekk xale ñu jàngal la ko parce que dangay gis nit ñuy fen sa kanam Afrique fen yu ndaw maanaam su ma demee marché naa la jëndaaleen nangam duñ ko jënd ida fàtte nañ ko wala jos jënduñ ko ok écoute bi soo waxee xale bi su ma demee marché naa la jëndal ice kereem yi màcc noonu nga ko war a jënd by force wala su la ko xale bi waxee nga ne ko su la nee soo demee marché jëndal ma kereem nga ne ko su ma ko fàttewut danaa la ko jëndal su ma ko fàttewut danga si war a boole loolu su fekkee yow doo bind li ngay jënd comme ne tubaab yi de bind li ngay jënd yëpp soo demee xool kayit gi xam ko su dee ngaa mel ni Ami Jóob jàngoo jongo ngay nga gàddu sa lekket rek waaxu toyo few-few yi dem few-few yi ñëw that's fine waaye bul wax xale bi ne waa dinaa la ko jëndal xale bi yaakaar la kontaan su la déggee ngay ñëw rek mu tëb ñëw ne la yaa ana kereem ba nga ne ko jënduma ko jàngal nga ko nu ñuy bitiree nit nu ñuy fenloo nit nu ñuy diggee nit dara ba pare te doo ko def te xam nga nit ki su la waxee ne I love you nga ne ko I love you mooy ne digg nga ko ne danga doxal dëgg danga doxal jàmm danga ko protect doo ko mos a naqatal I love you mooy ne rek yow xam nga rek luy I love you I love you mooy ne rek man sa jàmm laa yow suma jàmm nga mu ne la I love you nga ne ko I love you mooy ne yéen ñaar yëpp kenn ku nekk sa jàmmi morom nga ngeen diggante loolu pare nag ñaari fan rek kenn ku ne sànni ko ci peelu xam nga tax ñu nit ñu def loolu yéen a ñu jàngal di ñu bitree di ñu dig dara te du ngeen ko def ca ker mango ya ngeen ñu reyee ak ker kaas yaay fa ngeen ñu rendee bu yàgg ñu dee tey dam wax naa leen ko ngeen fa ne may commune ok so bul dig xale bi anything su du kereem sax bu ko dig dara soo ko waree létt sax bu ko wax ne naa létt suba te doo ko létt wax ko ne mën naa xam ma létt la suba su ma bisiwut mën naa xam ma def lii mën naa xam ma def lii su ma fàttewut mën naa xam ma def lii su ma bisiwut
waaye ngeen di xale dara du ngeen ko def bu julli jotee xale bi dina laaj bu julli nga ne ko danaa ko jënd bu julli ga jotee doo ko jënd anything like this nga war a wax xale bi dëgg wala soo yeboo mu jooy léegi nga wax ko dëgg gi thank you so much jooy yi muy jooy léegi muñ fay tax mu jàng dëgg nangu dëgg gi xam ne dëgg gi de mooy suma yaay xamul lii wala dëgg gi mooy suma yaay du mën a def lii wala suma baay métti na waaye ma muñ ko mu jàng liy dëgg soo gisee ñun ku ñu wax dëgg rek ñu samp xare miinuñ dégg-dëgg seetlu ko rek ma ne leen su ngeen di seetlu suñu système bi nu mu demee du leen jaral saaga ndey du leen jaral piyo bañ nit système bi fa xas ba nëpp te système bi lañ war a xeex loolu mooy dëgg gi fekk on duuñ système bi ëlbati ko duñ ma sa xam jàmm duñ ma sa xam réew mu baax duñ ma sa xam dara lu baax suñ système bee juutu seetlu woon ne askan bi boo waxee dëgg ñu mer bi ko miinuñ dégg-dëgg xale yi du ñu dégg-dëgg xale bi ngay xam yaay yoo xam ne wala waajur wala ñu lay yar di fen sa kanam maanaam lépp nit dara ba pare borom ñëw fayeeku sa nga ne ko xaw ma ba pare génnee xaalis dem jënd ataaya sukur wala génnee xaalis jënd saabu xale bi du xam ne xaalis bi nga war na fay kële matut lii du si ak xam dara lu muy gis rek mooy suma yaay wax na ne xamut andeen bu kii demee suma yaay jox na ma xaalis ne ma dem jëndi suukar wala ma jëndi kaane soo suma yaay fay fen xam na fa doon naxkale wala fa doon fenal kale noonu la koy gisee because waxaloo ko dara xamul dara xamul ne yow li nga xam ne nii matul lëlee wala nangam do you understand nga fa dégg rek nga ne xawma and then next minute nga yëkkati xaalis jox ko wala jox keneen wala nga dem xew di maye wala nangam te expliqué loo ko waxoo ko dafa important su fekkee ne xale bi yaa ngi wax nit ne ko xawma ci kanamam dafa very important sooy génnee xaalis ci kanamam nga wax xale bi ne ko diw soo gisee ma ne ko xawma nangam bu ma ko war na jox matul lii moo ëpp lii te xam li ma xam matul lu ma ko war na jox moo tax mais nekk ba xam soog koo jox waaye soo noppee ne ko dama jëndal ma kaane dama jëndal ma suukar yàq nga xaduna xale boobu te yëgoo ko ñun ni ñu dee programme moo yàq suñu xaduna moo tax ñu mel nii te saagaante ndey du ko faj léegi bës leen te séddoo rek léegi su fekkee ne xale bi yaa ngi ko ne di fenal di fen xale bi di ko gis aka di defante jéggi dayoo defanteeg sa wujji wala defanteeg sa jëkkër wala goro wala njëkke defante jéggi dayoo xale bi di ko gis yàqal nga ko xadunam surtout boo ko dugalee si defante bu mu fox ak doomi ñooñ bu mu wax ak doomi ñooñ wala su dara xewee nga ne ko waxal nangam ku la laaj ne nangam maanaam dugal ko si géem bi dugal ko si defante ji su ñooñ meree nga kontaan yaa xale bi ngeen di ree waaw very good gisoo nangam dal na ko gisagul dara sax very good ñi danañ xam man la ñuy sonnal ba ñëwee si kër gi ba tey xaw ma jàmm wala moo fi ñëwee ba tey xaw ma jàmm ngeen yaa xale bi ngeen di jëw ñoon di kontaan yàq nga xale ba rey nga ko jàngal nga ko ne metiti doomu Adama Njaay fa ci war a kontaan moo tax ñun nit di la takk di la métital comme ça ennemi nit di la jutal say doom ba pare di la métital comme ça ennemi man duma toog ci say di métital jëkkër jë soo mënta des sa bopp nit ma wax ba sonn nga bañ ma jooy ba sonn nga bañ nga dem nuyu ñu waa kër jooy la ma jooy man kenn duma toog si yow di jooy di defanteeg yow aka wujjee di defante why life is too simple anyway so loolu yëpp su ma waree wax si luy yàq xale lu tax ñu mel nii bët set waaye dama leen si bugg a mosal tuuti rek ba ngeen xam lu tax ñu mel nii ok mën a xeex beeg duur xale yeeg loolu yëpp moo dee tax xale bi soxot mën a xeex wala di xeex ak jëkkëram wala xeex ak jabaram wala dóor xale bi moom tam wala just you know everything ok so léegi nañ focus ba tey so su fekkee ne yéen ñaar yéen a ngi dund métit yooyu daf dee tax seen mind ak dundu game yu bon yi ñuy dund bu nekkee xale noonu you know nit ñi jàngal la ko ci kermangoy game yooyu yëpp daf dee tax ba léegi dangay indi game yooyu ci sëy bi yow góor gi wala jigéen ji parce que sa yuur gi loolu la njëkk a jàng bu mu nekkee xale sa yuur gi dafa mel ni yow mu jënd sa mobile xees nga taxal mobile bi download sa app yi nga bugg reset ko def ko nu nga bugg programme ko nu nga bugg mobile bi doxee nga download WhatsApp TikTok download yëpp sa yuur gi noonu la bu nga nekkee xale sa yuur gi dafay download yi muy download yëpp du ne dafay jàng sa làkk bi lekk sa lekk yi déedéet fay jàng yeneen jikko yu ngi koy def yëpp ak yi muy gis moo tax saa wu may wax ngeen dégg ma ne xale léegi jikko yooyu noonu su baaxee su bonee xale bi daf koy store fii te su magee jikko yooyu lay dundee def na si moom nag mu jàng beneen xam-xam bu xees bu baax mu commencé di génnee jikko yu benn te ñun lu tax du ñuy def loolu mooy ñun bëgguñ ko am xam-xam bu baax ku am xam-xam bu baax ñu def la dof def la sañ def la soxor bon xamadi tur yu bari lañ la dee jox ci sa xam-xam bu baax boobu
luñ bëgg mooy xam-xam yi naa féeg dox lu xeex lu du dëgg groupe boo ànd ak ay groupe bi nit def la ñuy def bu baaxul sax ndax boo waxee de loolu du xam-xam bot fii lañ ko fekk loolu la gaay de bëgg nga continuer ko waaye soo seppee ko taxawee na li xam lu baax ñu def la xamadi def la whatever yaradi ko whatever waxuma ku ñëw di saaga ndey and stuff of course kooku dafa dof te yaradi ko but just wax xam-xam bi su ko wéy dëgg des it's good so loolu noonu yëpp daf dee indi problème léegi after su nit ki magee leneen lu dee indi problème si suñ sëy yi mooy ñun suñ maam yi ñu jàngee sëy ñoom ñu si bëri sëy yi ñu daan def nekkutoon sëy love sëy arrange marriage la dee def lañ daan def comme man bu ma nekkee xale ñu mayee ma so gars dañ daan xam jëkkër wala jabar boo xam ne nekkul seen choice léegi sëy ak koo xam ne nekkul sa choice soo xamee saas kooku mun naa nekk ku baax ngeen xam jàmm yow tam nga wala nga far nopp ko wala mu nopp la soo xamul saas kooku di la toroxal ngay muñ wala jos di muñ nag xam nga suñ mag ñi rek fa la gars yi jëlee muñ bi su ñoom sëy muñ rek la fenes muñ what the hell no one is gonna say for just muñ and fenes kon kay ma muñ man kenn ni ma xamutee jëkkër nii tam sedde ma muñ loolu tëdd sangu jàpp si yàlla honestly muñ la ma muñ du may seddee nii man kenn di seddee kop bi man kenn ma muñ loolu xalaat ko rek léegi waaye may xam jëkkër ba pare continuer di muñ mais ni ko xamul jëkkër muñ bi lu tax nga war koo def mooy góor gi fa lay sonnal normal sëy xamul muñ normal sëy coono yi si xam loolu du muñ right now sax maa ngi xam normal coono te xamuma jëkkër ndax du maanaam soo namee xam jëkkër wala aadi mer loola wala yeneen life problem for example loolu ba tey nga koy muñ ndax soo ko muñul ngay dóor gune gi dóor yëpp wala just def lu ëpp for exemple xaduna si boppam mooy muñ natural normal muñ maanaam yàlla def taw bi bëri mu yàq dara wala yàlla tere nit dee wala life problem xal boobu la Afrique dee wax ngir yàlla bu leen ma call téléphone bi laay use te su ngeen nee di ma call dinaa leen block te bëgguma leen a block su ma WhatsApp bu may usee téléphone bii dama bëgg a xam ndax su ma nit di call da ngeen ma dégg or not bind leen ngeen waxal ma bu ma doon def nii di leen laaj ndax yéen a may dégg yéen a ma doon dégg wala lan so what happen is téléphone bu may use nii fa la WhatsApp bi nekk mooy WhatsApp bi ngeen xamee numéro bi te téléphone bi fa la TikTok bi ne mooy TikTok yi Amieolof bi te TikTok yi Amieolof bi mënuma koo download si suma téléphone bu xees bi because TikTok yi Amieolof bi numéro bi nga xam ne moom laa ko ubbee woon mooy numéro bi ma xamee WhatsApp bi te numéro boobu usatuma ko waaye nag WhatsApp baa ngi dox ba tey TikTok su ma bëggee a dindi TikTok bi def ko suma téléphone bu xees bi nga xam ne nit ñi xamuñ numéro boobu for exemple du ma am ay call TikTok fa may laaj numéro bi ne fa may yónnee message text message fa ñu ma koy yónnee ci numéro bi pour ma enta ko te numéro bu ñu ko si yónnee du dox ko doxatu loolu tax ma càng ci ci téléphone bu ma gën ak TikTok bi WhatsApp bi anyway so léegi I know right du ngeen mën a gis ma du ngeen mën a dégg kay ma nit ñi call so bu leen ma call ngir yàlla unless su ngeen bëggee ma block leen ok xaar leen ma pare so guys fu ma tollu woonati sax I can't really remember but maybe dina ñëwaat sama mind bi waaw suñ maam yi sëy buñ daan def te arrange marriage la day nekk fuñ jàngee sëy ñun so suñ sëy yi ñu si bëri ñu ngi ko jàngee si sëy boo xam ne arrange marriage mooy sëy boo xam ne fañ boole nit ñi ñu sëy te xëy na nit ñi waruñu woon a sëy ok kenn ki nobul kenn ki wala nangam ñu boole leen gars yi toog di muñ góor gi tamit su muñut dana nekk góor bu bon because sëy xamee jigéen boo xam ne noboo ko te nga nekk góor bu baax si moom loolu yombut ku baax a ko man so but yeneen góor yi ñoom ñu si bëri dañ dee nopp jigéen bi time boobu because jigéen bi xale la day nekk te xale neexut a bañ boo yeneen góor yi ba tey duñ la nopp so ñu lay sonnal di la toroxal ngay muñ ok moo tax fa la kàddu googu muñ jógee ok so léegi sëy bi lu dee indi problème number one mooy muñ kàddu muñ number one mooy trauma bi two mooy muñ léegi tey nag féeg muñkat yi di wax naan man lu tax ma wax la war ma ko wax sëy muñ la kii jikko tubaab la xamee te gi nga ray naaw jigéen ñi nga xam ne ñu ngi torox seen sëy yi nag xuti sëriñ bay waaja dee dara doxul ñoom ñooy nekk di wax noonu ne man waruma wax loolu muñ nañ ba dee muñ bi doxul so why they still want to muñ I don't know waxuma ne nag ay tas seen sëy bi but
xalaatoo ko ne muñ bi doxul ki lay toroxal moo war a bàyyi. foogoo dañ war a focus si loolu. foogoo dañ war a focus si wax ki lay toroxal ba ngay muñ. buy sa goro la buy sa njëkkee la buy sa jëkkër la buy ko manti nekk ok mu bàyyi. dan di la wax ne la muñ bi is good because muñ bi is not good moo tax ba tey muñ bi loo muñ du tax métit bi dem. ok waxuma muñi njaboot ak muñi real life stuff wax like I said loolu fu mu jaar nga muñ ko waxuma loolu de muñi toroxtaane laa wax muñi ko lay toroxal laa wax loolu waru faa nekk atool waaye dañuy wax loolu because ñemewuñoo wax ki lay toroxal mu bàyyi. soo dañuy nekk di la wax yow nga muñ. so number 2 bi mooy muñ bi waru faane yow danga war a seetlu lay stress lan la su dee ay njëkke la ay goro wala jëkkër ji la wala jabar ji la nga seet noo leen di handule jarul defante yu bari jarul saaga ndey loolu is another story. but yow su fekkee mënoo si situation bi dara ni nga koy handule mun nga si dara nga wecci nu nga koy handule bu ko handule like no nga calm down about it ok loolu rek laa bëgg a foofu because foofu su ma focusé foofu rek bët set ok but waxal ak borom problème bi su dee jëkkër ji la wala jabar ji ne ko nangama nangam bugguma ko wala nangama nangam de nu muy doxee baaxut nangama nangam nu koy defee wala nangama nangam nu muy doxee wala nangama nangam soo ko defee nangama nangam te I love you all the time they'll use ne I love you moo tax bugguma nangama nangam wala I love you bugguma ñu am problème wala I love you nangam they'll use loolu all the time bu nekk di wax nangam nii danga war a woon borom ne ko I love you moo tax may wax nangama nangam waaye nekku ne jos nga koy wax I love you just because nga bëgg mu bàyyi nga koy def ne ko comme you love them benn ci suma ejam yaa ngi bind ngay woon borom ne ko you love them doo nekk di wax I love you no love dañ koy jëfee lii moo tax nit ñi su ngeen leen waxee I love you tam nit ñi duñ leen xëyu because yow doo mën a wax jigéen ñi def ko I love you ba pare wala góor gi waaye nekkoo di def mel ni you love them ngay nekk di def di ñaawal borom bés leen te séddoo nekk lu la neex nga def su borom waxee doo ko faale and stuff like this pare nga naan ko I love you love soo ko defee ngay protect nit ki wax ko dëgg protect ko surtout yow góor gi ngay wax dëgg di protect di ko won ne ko love nga borom di ko wax ne ko you're beautiful I love you nangam fekk du ne ko soxlaal dara wala ngaa bëgg mu déglu la right now nga koy wax bu dara xewtit waaye doo xaar ba nga soxlaal ko dara wala nga xaar ba nga bëgg mu déglu la tax nga naan ko I love you wala nangam fa koy xam dofut nga ko koy wax bu dara xewtit su soluwut sax nga lëng ko fóon ko ne ko I love you jege ko mu nekk sa xarit luy problème yi love yi léegi mooy nit ñu bari seen bët yi fu nekk lañ ko def te góori askan bi dafa fag ne mun nañoo takk ñaari jabar wala ñett mooy yàq seen àdduna yàq seen loof yi parce que ñoom takk ñaari jabar wala ñett bii is their enemy ñoom ñu ci bari suñ sang bi ñuy toppandoor suñ sang bi daf doon dem xare jigéen ña seen jëkkër yaay dee tax mu di leen takk duñ woon sa ay gune ay sa rek kasi doon gune suñ sang bi xamoon na Xadija bu nga xam ne jeeg bu mag la woon mu takk ko ñuy sëy ay xat te yéen tey yéen ak may xooxee lamb ak dof ngeen yéen ñëpp gune yu ndaw yi àddina si yëpp yéen a war a nekk di hut jeeg yu xeen ni man suñu waxee nga ne leen suñ sang bi laay hut subhanallah oh my god Xadija laay hut xale yi xam ñaar fukki at ak juróom ngeen a war di hut jeeg yi xam ñeen fukki at di leen takk suñu waxee nga ne leen Xadija laay def jikkoy Xadija ak suñ sang bi ndax du jeeg yi sax fañ war di gis gune yi xam ñaar fukki at ak juróom ñu leen kaay takk ma ndax jeeg yi ñeme nañ ko noonu bi ko ñun duñ jullit soo ko defee gune nga xas la wax ko xaritam yi wax ko mbokkam yi ne kii a ñëw ci man pour ma takk ko ñu di la ko xasee soo ko defee gune ga lu ci bëri du la respect gune buy fukk la ñaar yaa lay respect wala benn boo xamee sax ña ca def xaj lañ lay def jos bi ko yaa leen ko wax jërëjëf MC jërëgéen jëf bés leen te seddoo rek te kat soo waxee ñu ne si jullit lañ sëy muñ la jullit duy sii li tax nit jigéen ñi yab leen léegi ok bëgguma nekk di yuuxu de duy sii li tax kenn faalewul leen jos xalaat leen loolu
ok du waay soxot na xalaat lu ma ko wax ni jullit lañ sëy leen muñ lu jëkkër ji def lu bon nga muñ looloo tax ñuy wax loolu de waxuñ nga muñ toggaañ bale néeg soo demee liggéey tamit nga ñëw def toppatoo gu ne xaw ma nag yéen a ma doon dégg ma leen doon laaj ndax yéen a may dégg yéen a ma doon dégg fa xam ku ma doon kool don't worry so guys xaaral ma ñëw continuer because vidéo bi benn waxtu rek laa bëgg mu xam kon nu ma leen ko waxee so what was I saying yeah so sëy bi ñun fuñ ko jàngee mooy problème bi ok comme nu ma leen ko waxee because fuñ ko jàngee ñoom ñu si bëri seen bos nekkutoon love sëy bës leen te seetoo rek so because ñu ko jàngee woon ñoom ñu bari seen sëy yi nekkutoon love muñ la woon love ak muñ nag xàndut ok because muñ soo koy def doo happy sa xol bi du happy te su happy wut doo mën a joxe love so muñ ak love xàndut again su ma leen waxee muñ waxuma muñu njaboot ak muñu normal life waxuma loolu de muñu ku lay toroxal laa wax xàndut ak love muñ bi moo du nangu love bi flow moo du nangu love bi dox because muñ bi daf dee indi naqat muñ mooy maanaam yaa sa bopp baa ngi métti nga muñ sa biir baa ngi métti nga muñ nit dee na nga muñ bugg nga dara xamoo ko nga muñ something like this ndax di nga happy no surtout ki nga xam ne moo la war a love protect la mu lay toroxal loolu daf dee nekk double pain moo gën a métti luy métti si àdduna ki nga xam ne moo la war a love protect la mu lay toroxal ok buy sa mbokk la wala sa xarit la wala sa love la this is serious doo mën a happy waaye askan bi luy problème bi nit ñi dañ mën a fake ngay gis koo xam ne ñu ngi koy toroxal si sëy bi happy wut mu xëy ne fetek jooy bu bët seet mu fomporon xañam ñi fetek di jaay waane di jaay baax foo war a fëgg ne ngam ne happy wu ma su ko nit ñi waxee la mu ne suma jëkkër nangam bu may def maa ngi waaj a dem si goroom wala dem si nit ñu war a dem bot nit ñooñ boo fa demee duñ la dimbale surtout nit ki bu dee sa goro la mu war a kool doomam ji xas ko dimbale la yow goro bi waaye déedéet goro yu bari dañ dee soxot ku si am goro bu baax salut waaye goro yu bari fañ dund métit ñoom tam xam sëy yu bon soo dañ nga dee xañaane yow sax sëy bu baax bi ndax lan wala lan I don't know what's the problem you know yow sa doom xam jabar te aadi soo amoon jabaram ñëw ne ma aadi nangam la nga def ma war a sant yàlla te xam ne kii dafa bugg aadi moo tax mu ñëw si man bi ko mënoon naa dem si mbokkam yi wala si xaritam moo war a kool aadi wax ak moom wax ko dëgg ba pare nag may nekk nag di tuutil goro bi wala ma kool aadi naa ko ñëwoon na fi di wax nii di ko wane ko kii ku bon la moo tax nit ñi di wuti sëriñ yi di leen jox garab seen biir yi néew yi ngeen di dee yéen góor ñu bon ñi ñëpp yéen laa dimbale ngeen di dee bu ngeen deful seen bopp nit jërë ngeen jëf bës leen te seddoo rek because jabar ji xamul fu muy dem te su jabar ji nekkee di wax ak mbokkam yi mbokk yi su bëri tamit dañuy nekk naan ko génnal ci sëy bi it's not good xanaa xamoo pour jabar ji dem si mbokkam yi jabar ji dafa war a dem sa yow sa mbokk yi soo xamee kenn koo xam ne kooku dana ko dimbale mbala mu dem si xaritam bu xamee xarit bu baax bu dëgg waaye loolu sax léegi dafa jafe mbala mu dem si kansu la dem ci keneen wax ak moom man sax dama dee wax ak nit ñi dama dee dimbale nit ñi you know because xat yi yëpp maa ngi def vidéo bot su demee tëb rek dem si mbokkam yi torop fay tax mbokkam yi gis ne yow jëkkër ju bon nga duñ la respecté ba pare also duñ wóolu seen doom ji ak yow te jos soo weccee ko ëllëg sax duñ ko gëm wala jos su waxuma ne bu jabar ji di dem de bot bu mu nekk di dem torop te su fekkee mu ngi dem is better mu bàyyi léegi surtout su fekkee dafa bëgg sëy bi continuer is better mu bàyyi léegi bu mu demati si ñooñ ok su fekkee ne sëy bi ngaa bëgg mu continuer bul demaat sa mbokk yi di complain right now from now on bul complain sa mbokk yi unless su fekkee mu ngi lay dóor di def yëpp yu jéggi dayo su boobaa moom danga war a génnee sa bopp foofu bala ngaa dee wala musiba dal la bot su dul loolu bul dee nekk di dem sa mbokk yi little problème ok na nga jënd book wala nga dem YouTube déglu vidéo wala nangam you know vidéo yu bari léegi nit ñaa ngi koy joxe for free
bot bul tëb rek dem sa mbokk yu bari tam dañu waane fa ñu bugg a xam sa sëy bi nu you know everything waaye ñu bugg koo xam I don't even know like why nit ki su la waxalut bàyyi ko soo ko nuyoonte moom waxala moo rek mbaa yaa ngi si jàmm naka njaboot gi naka sa jëkkër jàmm rek nangam finis bu ko ne di wax mbaa mu ngi lay def lii mbaa mu ngi def laa di ko investigate trop pour mu commencer wala nga naan ko nangam di xool yu ndaw di wax daal yi na nga oytu loolu noonu bu nekk def nit ñi la ok parce que loolu mun naa jur problème boobu te fekk loolu waratoon a nekk problème boobu so damay ñëw dem sax guys honestly so noonu la ñun fañ jàngee sëy mooy problème bi dañ ko jàng suñu maam yi nga xam ne seen sëy yi nekkutoon loof ba pare ñun ñuy def loof léegi ñun ñu ci bëri ba pare ñoom ñu ne ñun nañ def ñoom niñ doon def te ñoom niñ doon def du loof yéen ñi nga xam ne ngeen di bugg a toroxal nit ci sëy tam ngeen ne na nit ñi def nit ñi def ni suñ maam yi daan def te suñ maam yi liñ daan def du loof muñ la woon muñ la tuddut loof ak muñ xàndut xaafun seddat waxuma ne soo loofee ni ki bu ko muñal non waaye ak li nga koy muñal nit koo xam ne nga koo loof mu di la toroxal ngay muñ loolu laa wax dofu leen xam ngeen lu ma wax nga continuer di muñ muy toroxal ngay muñ comme ni suñ maam yi daan def ak suñ yaay yi ñoom si bëri luñ dund loolu laa wax loolu xàndut ak loof because sa xol bi su happy wu doo mën a lëng borom foon ko ne ko baby I love you you know def yi fi loof ngeen kafree dund lu neex sa xol bi du ko man soo happy wut si moom boo ko mënee nga def ko manuma ko te ñu bëri mënuñ ko so loolu moo tax ma wax la ne muñ xàndut ak loof waxuma normal muñ yi you know wala borom def la yu ndaw nii problème yi waxuma loolu ok xam ngeen li may bu baax ok so beneen bi nga xam ne nii moo dee tax loof bi di am problème tam mun naa nekk xale yi parce que loof bi su fekkee ne xale yi nit ñi ñu ngi ko béesi ne sa doom ji su barkewut rek yow nga xala ko wala munoo sëy soo xamul doom ji góor munoo sëy su doom ji barkewut munoo sëy léegi dafay tax xale bi su defee lu ndaw rek nga tiit ne xale bi su magee du barke xale bi su magee dana nekk bandi wala dana nekk ku bon wala nangam kon mooy ne man sëyuma wala baaxuma te loolu mooy tax ngay stress nag thank you so much pretty face loolu mooy tax ngay stress ak a dóor xale bi ak a naqadi deret because xale bi ngay wax ne moom sa xel bi mooy ne si xale bi torop pour xale bi def li nga bëgg mu def pour sa xel mun a dal nga foog ne xale bi su magee dina baax because sa sëy bi ñu ngi ko jël tëkkale ko ak xale bi baax loo sëy su xale bi baaxul ñu ne sëyoo because day soxor moo tax ñuy reject sa sëy bi coono bi nga def yëpp ñu reject ko bees ko ci xale bi loolu jotewut ak xale bi dara dëgg la xale dafa war a jógee ci kër gu baax dëgg la xale waruñ koo dóor toroxal ko abuse ko sexual abuse ko dóor yu bon dëgg la bot léegoo léegi ngay def lu nga mun xale bi mag cuus beneen àdduna mënoo si dara that's the reality loolu mooy dëgg gi doo nekk di ko support si loolu naan ko li ngay def baax na I love it oh my god nangam déedéet nga koy wan ne ko bul def lii nga def li nga mun te ko fii nga war a xem ak àdduna man sax fii laa xem ak àdduna waaye yéen yi fay mag cuus leneen doo si mun dara waaye lu tax askan bi ñuy jël xale bi su cuusee feneen wala su xeggut fuñ foog ne fa la war a xegg maanaam nekk borom xaalis wala nangam lu tax ñuy jël loolu ne yow sëyoon is because dañ soxor te xeeb jigéen te yeb jigéen te loof métital jigéen luñ métital jigéen de xeeb ko ci kàddu ci jëfin soo moo tax léegi sa sëy bu métti bi yëpp ñu def ko zéro reject ko delloo la ko di la naqadal ba pare moo tax léegi sa doom ji lu muy def fële bokkut ak yow dara ñu jël ko jox la ko yow di la ko naqadal mais ni yow yaa koy def right now te doom ji mag na di def lu ko neex xëy na yaa ngi tëdd guddi di jooy mënoo si dara waxal nga ko ba sonn faalewul la ñu la koy gaaru xaale bu du seet ci kër mango yi sa jëkkër di la ko wax sa goro di la ko wax sa njëkk yi sa wujji sa noon yi yëpp soo loolu bi ko askan bi mu ngi def loolu yow ngaa war a xam ne askan bi ñoo feebar moo tax ñuy def loolu soo ko xamul te nga jël loolu xenu ko fay tax ba xale bi bu mu nekkee xale léegi doo xam jàmm yaa ngi koy seetlu nu muy nokkee nu muy def ngay xalaat su defut ni rek su magee danaa dee stress boobu mooy tax ba doo mën a relax nga enjoy sëy bi sëy handut ak stress moo tax ñu bari suñu xamee doom di am problème seen jëkkër because stress si xale bi doo nelaw guddi xale bi di jooy
xale bi yaa ngi koy atteindre 24 hours ak liiram soo melee ni man bu ma nekkee liir du may jooy su ma yaa mu ne su ma sangee ba nàmpal ma ba tëral ma may nelaw ba tàkkusaan fay ñëw sax di ma yëkkati seen ndax maa ngi dund wala lan ok maa yàgga tayal di bu ma nekkee xale waaye su fekkee yeneen liir yi la nga xam ne duñ nelaw guddi di jooy and stuff like this ok comme man suma liir yi noonu lañ dee def waaye aadi dafa fekkoon ma jàng ko si faatu ma ne dootuma defati noonu soo su jooyee dama ko dee bàyyi mu jooy bu mu juddoo xees su ma ko nàmpalee tëddal ko du ma ko yëkkati xat docteur yi ñoo ma jàngaloon loolu because of faatu ma ko daan boot ba mu xam ñaari xat because ma ko minoon yëkkati soo aadi bu mu juddoo rek ma di ko taaj su ma ko nàmpalee taaj ko si saa si from si lopitaan bi mu miin loolu sonalul moom moo tax mu gaaw a dox sax after because dafa minoon nekk moom kenn noonu not too much fop waaye ñun ñuy fop doom too much loolu tam baaxul ñu nit ku ñu fop doom too much fay tax doom ji du toog 24 hours yaa ngi ko fop 7 sax doo ko man loolu daf lay stress yow yaay ji surtout boo nee bitim réew fii surtout boo xamee jëkkër joo xam ne du la dimbale fa lay seetaan ak xale wala mu ngi liggéey suba ba ngoon léegi su fekkee ne nag jëkkër ji understand ne yow danga stress bi ko sox xale bi wala nangam loolu beneen problème lay indi su xale bi juddoo xees problème bi ngeen di am ok ba pare yeneen góor yi tamit su xale bi juddoo xees duñ bëgg a sax xaar ba yow nga wér fañ miin topp seen bànneex yi bakkanta cagata xay dal leen waaw te bugg lu neex bi ko dañ xamee métit fuñ toll ñu ngi hut dopamine di hut lu leen bigal I need to be happy now oh my god I need to be happy because nga xam stress nga war a calm down xaduna duut foo toll rek nga war a xam lu la happy léegi moo waral nit ñi dorogu tux naan def yuñ war a def yëpp tëdd kuñ war a tëdd all the time because they have to be happy all the time no life you just have to breathe sant yàlla nokki happiness situation la day nekk wala moment dara mooy xew loolu tax nga happy su dara loolu xew nga toog continuer di dund ba leneen xew lu war a tax nga happy duut na rek fu mu foo toll yaay hut lu la happy loo mais ni kuy jënd minti te miin minti fu mu toll di macc so loolu is another story but loolu tam daf day indi problème jigéen ji wéragul nga ne mukk danga ko xiig so la ko jigéen ci joxee sax bi ko dafa sonn di la wax noonu nga ne déedéet jógewul ci xolam bi fii la good confident wéragul bu baax te jigéen ñu bari du ñuy mën a wax non bi ko su la waxee non nga mer ponis ko tiit comme nu ma commencé woon wax bi su ko defee loolu mooy ñëw sa bopp bi mooy ne kii daf may ñëw bàyyi wala kii nobatut ma wala respecté tut ma moo tax mu wax ma non nga commencé di daw problème boobu noonu ba tax nga indi problème si non boobu du ku la wax non rek nobut la wala buggut la wala nangam nit ku dul wax non gëmut boppam te yow yaa ngi koy abuse comme manti dokku ne nit daf la war a wax non buy sa doom sax yenn ni daf la war a mun a wax non te loolu dafa war a nekk jàmm waroo ko def big problème bu rëy yaa ngi abuse borom nit ku du wax non new di dund àddunaam jaam buñ jaale la ndax yow mun a wax ne lu nga bugg yëpp ak lu nga bugg nit ki def yëpp loolu la nit ki war a bugg mais ni nit ki duwut nit yow yaay nit ki te nit ku nekk ni deret yi xuutee fingerprint yi nu mu xuutee noonu la bugg-bugg yi xuutee lekk gi sax fa xam ñu bugg fa su ngi lekk bi xam ñu ko buggul léegi doo wax ne nit ki yow loo bugg dafa koy bugg bàyyi force su ko buggul rek buggul la loolu tam beneen problème yi loof la ñun dañuy wax ne nit ki lu mu bugg ñu suñ ko buggul rek ko buggul ñu waxuma nag nga sëy koo xam ne fay dem di njaaloo lu ko neex mu def di la ñàkk woon respect di fen nga wax mu naan soo buggul loolu buggoom waxuma loolu de ku ne xam ne loolu xàndut ak sëy kuy def loolu ku ne pare woo sëy mënoo ko sëy te waroo ko na sëy waroo ko na takk jabar wala wax na xam jëkkër bu dee noonu nga mel ku dul wax dëgg bugg njaaloo mënoo ko joxe loof waroo dugg si sëy buy góor nga wala jigéen na nga toog yow kenn bu la nit ñi waxee lan la nga ne leen jikko ji ma xamee mënta sëy waaye nit ku ñëw du def loolu tubaab rek ngay gis mu ne la jikko ji ma xamee mënta sëy soo ko ne ban jikko la mu ne la yenn yi mu wax la ko yenn yi daf la ne jos wax na dëgg mën naa fa am jikko yi fa bëgg a tëdd ak ay nit wala du wax dëgg wala jos nit fa koy gaaw a fidd I don't know jos bëgg a dëkk moom kenn xajam bi waaye ñun du ñuy wax loolu de ñun ñëppay sëy seetlu leen ko ñëppay sëy ñu warta sëy sax sëy du pour ñëpp sëy du pour ko xam ne gëmoo sa bopp lu la nit def nga ne baax na di muñ di féeg koo yërëm naa la boo nee ci sëy doo xàppi danga féeg ba dee sëy du koo xam ne fay wax du wax dëgg soxot mën a defante mu xëpp lu ngàcc du ko ba gëmut boppam
jos yeneen façon ngi jikko borom warta dugg si sëy ok but ñëppay tëb di sëy ñu nit ku ñuul beneen bi nga xam ne mooy problème mooy li ñuy wax ne ku sëy warta tas. That's another story. ñun suñ sëy yu bari baaxul ba pare ngay nit ñi buñ tas ay waay kon de nit ñi dinañ dee loolu moo waral nit ñi ñëpp dee moo tax nit ñi ñëpp xam problème sëriñ yi ferenkulaay ci sëy nit ñi looloo ko waral nit ñi goro yi soxot yi njëkk yi soxot yi xarit yu bon yi looloo ko waral parce que seen sëy yu baaxul ñu ngi stress mbala seen sëy bi ñu newoon baaxul te ba tey ñu ngi xamee naqat boobu mbala ñu ngi xamee naqat yi ragal sëy ba ñemewu ñoo sëy moo tax ñuy nekk ngoro bu soxot ci yow duñ bugg sa sëy bi am jàmm njëkkee bu soxot ci yow duñ bugg sa sëy bi am jàmm xarit bu soxot ci yow duñ bugg sa sëy bi am jàmm jëkkër ji soxot ci yow du bugg sëy bi am jàmm jabar ji soxot ci yow du bugg sëy bi am jàmm xamoo ne xam na jëkkër ak jabar yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo bugg sëy bi am jàmm ngay sëy ak nit koo xam ne bu ñëwee bu wàccee liggéey fekk ngay kaf di ree sax mu mer mbala mu gis la ngay happy fay mer barki yàlla daf dee am fa bugg ngay stress booy stress mu kontaan di I don't know why because borom su stressé yow doo am jàmm but xam naa bëggu am ak moom jàmm moo tax xam na nit ñoo xëy dañuy sëy yow bëggu ñoo xam yow jàmm bi ko xam nañu suñu xamee yow jàmm mooy ne dañ la war a jox mbugeel bi ko loolu mooy seen liggéey li tax ñu sëy ak yow mooy dañ la war a jox mbugeel góor gi wala jigéen gi léegi su ngeen xamee jàmm rek dafa war a def jàmm jooju noonu jox la mbugeel gi moo tax du bëgg ngeen xam jàmm su ko defee moom mu bañ laa jox mbugeel gi bi ko bëggatul laa jox mbugeel xaw ma na lu tax bëggul la ko jox daf la nobatut xaw ma na dafa nekk bëtam yaa ngi si biti torop ba gisat ba faaleetul la xaw ma lan la waaye bëggul laa jox mbugeel gi de moo tax muy create problème all the time am telling you de su dee jigéen moo ko def wala góor koo xam ne fu ngeen toll mu ngi create problème fa la bëggut a jox mbugeel gi surtout jigéen dañ dee def loolu suñ buggee ngeen jeexal tëb rek di lay indil problème all the time and stuff just su yàggee rek mu ne yow problème rek xaaral ma bàyyi fekk du loolu de moo ko créé waaye góor tam daf dee def lii ak jigéen yëpp du ngeen banaa fekk ranga di bind turi maam Njaay fii mais ñëw dem sax you understand this so bul nekk di def façon ngi sëy yii nii just nekkal di def propre sëy wala nga ba ko waaye ngay def propre sëy yii nii life is just simple defal normal sëy wala nga ba ko waaye ngay def sëy métit yii nii daf dee indi problème si askan bi fa la gune yi jàngee naqari deret gi ak saagande yi ak métit yi because yow soo nekkee si sëy métit ngay ne di dóor gune yi di leen toroxal leneen li tax gune yi yëpp jigéen tam te xamee naqat mooy gune yi dañ miin nit ñi di leen toroxal comme ni ma la ko waxee woon ci commencement bi di leen dóor di leen toroxal ak a toroxal seen yaay ñu di ko gis fa la gune yi miinee yëpp jigéen moo tax gune yëpp di saagande jigéen ñi sax góor ñi fa leen jàngal yëpp jigéen ba jigéen ñu dof ñi yëpp jigéen di saagande comme góor bu sibbutu gune yu ndaw gune jigéen yu ndaw ngay gis ñuy saagande mais ni ko xamul ndey mais ni ko waddee ci asamaan si mais ni ko xamul nangam bi ñuy saaga noonu may dugal nangam sa nangami ndey may dugal nangam sa nangami ndey loolu mën nañ koo dugal ci nangami nit moos buñ ko mënoon sax waaye ñuy wax loolu mais ni ko dof te ñu ngi xamee nangam boo képp ko toog te dëkk si loolu rek duñ ko ba bu set ci loolu la ñuy yandu ci dëkk toog ba fu ne because askan wi ñoo yab jigéen ba jàngal jigéen ñu dof ñi yëpp nu ñuy yabee jigéen jigéen ñu wér ñi nag fañ lànk ne mukk duñ yab jigéen di difen jigéen di doxal dëgg yeneen jigéen ñu gëmul seen bopp ñi def jigéen ñooñ ennemi yeneen nit ñu bañ jigéen bugg toroxal jigéen def jigéen ñooñ ennemi waaye jigéen ñu wér ñi duñ ko nangu ko leen di du boole ci yab jigéen de liñ torox doy na lu suñ maam yi torox doy na askan wi yab jigéen gi mi baaxul si ñoom jël jigéen yuus ko mu toggal la fóotal la jural la nga sànni ko fële te ñoom ñu si bëri suñ commencé dugalante yow dañ lay wax ne la biiral xamal doom nangam pour bugg laa koñe ak doom ji nga biir wasin ak xam doom nu méttee tey nii laa doon seetaan benn vidéo boo xam ne benn jigéen américaine moo ko doon def di wax mu ne moom dafa yàgg wax ne buggut a xam doom xam nga nit bitim réew ñu bëri dañ dee wax loolu Fatou sax daf ko daan wax xam na ba léegi mu ngi koy wax léegi bana ko léegi daf di wax ne bugg naa am doom xat yi passé waaye bu njëkk si gannaaw ay xat ci gannaaw Fatou wax na ko ay yoon naan bugguma am doom suma magee ma naan ko wat dama daan tiit lu tax mu naan I don't know doom coono la nangam xam naa daf ko daan dégg si morom ñu I don't know waaye léegi wecc na soo nit bitim réew dañ dee wax loolu ok for exemple
léegi jigéen ji mu ne moom dafa yàggoon di mu ngi nekk xale ne moom bëggut a xam doom góor gi ne ko mukk ngay xam doom déedéet góor gi ne ko das fine mu ne bu mu tasee jëkkëram ku ko takk ku mu jural doomam yi kooku ne ko das fine soo xamul doom sax bëgg naa la si noonu I love you ñu sëy ba ñuy xam ñaari xat mu ne ko commencé di complain mbiri doom yi rek ne ko xamul tax bëggoo xam doom man sama morom yëpp a ngi xam doom doom is nice nangam mu ne ko waxoon naa la lii de mu ne ko I know waaye baby is fine come on lu tax nangam mu ne si la ko nekk di wax ne yow soo xamee doom man danaa ko toppatoo su dee bëggoo a toppatoo doom ji mu ne ko man lu ma bañ mooy suma liggéey bi ma toog ci kër gi xamee doom xàndut ak yenn liggéey te suma liggéey bi dafa naqadi te dafa mën a jël suma time waaye su fekkee bu ñu xamee doom man yow di nga mën a toog xamee doom ji si kër gi man ma dem liggéey nga def ko because suma doom yi du ma bind nit mu di leen xamee xaw ma ni kaw nu mu leen di xamee mu ne ko danaa toog xamee doom yow nga liggéey ñu d'accord si loolu mu xam doom mu ne xaw ma ñaar xaw ma ñett ñu sëy mu continuer di dem liggéey di bàyyee góor gi xale ay xat ci kanam rek góor gi mer loolu fidd ko mu commencé xataraay ne ko lii du mën a continuer ngay toog xamee gu ne nangam wala nga bind nit mu ne ko bu ma indil problème bi de waxoon naa la lii ay xat bala maa xam doom nga ne mukk danaa xam doom te ne mukk yow suñ xamee doom danga xamee gune gi léegi ma xam doom danga xamee gune yi ba ma xam doom bu pare nga ne mukk doo xameeti gune mu ne ko kon fa ñuy jeexal mu ne noonu la jeexalee góor ga dàq ko xaw ma daal loolu jar naa jeexal ak nit bot xam nga nit bitim réew rek so loolu la doon wax si vidéo bi kon naqadi ndeysaan bu fi ràng ku abonné ma delloo la ko te doo bës doo séddoo ñoo tax maam jaay di leen bolok man ngeen yem gis nga ko soo yeneen góor dañuy ñëw ne la xamal doom su fekkee waxoo ne bëgguma xam doom sax ñu ne la xamal doom su fekkee wax nga ne bëgguma xam doom sax ñu ne la waaye xamal doom I love you léegi soo xamee doom ba pare doom ji dafa naqadi mbir yaay yu bari suñu xamee doom fa ñuy like seen yaram dina wecceeku dinañ naqadi deret dinañ change seen hormones yi di change te ñuy góor nit ku ñu yu bari jànguñ duñu xam yaram nit ni muy doxee duñ xam ne jigéen ji sax xamee doom hormones yi dañ day change wala stuff like this soo dañuy jos sànni ko fële ne fa màggat yi noo jos duñ ko faale ñoom ñu ci bëri du ñoom ñëpp gis naa góor ñoo xam ne borom doom fañ koy respect love ko comme bañ ko takkee xees nañ meloon jërë ngeen jëf thank you pretty face for donation honestly I appreciate it thank you so much yal na ko yàlla yokk ba mu jógee damay ñëw dem sax guys honestly benn waxtu vidéo laa bëggoon a dem bu xam fayda nii so it's like that so just sëy bi yeneen ñu dee tax mu am problème ma tënk ko léegi bala maa dem yow bi nga nekkee xale trauma bi nga dund métit bi nga dund daf dee tax nga naqadi deret wala daf dee tax ngay muñ ba mu hëpp te muñ bu hëpp fay indi coono indi naqat indi problème because nit rek nga ok léegi daf dee tax nga nekk mën a fen wala dafa des yow ban façon nit nga ak ban askan nga magee ban famille ndax mu nit ku mën a fen nga or not you know loolu yëpp dee indi problème daal lu si bëri jógee ci bu nga nekkee xale su fekkee nga magee ci askan moo xam ne dañuy toroxal jigéen comme ñun suñu askan nu ñuy def te yow nga war a jàng ne jigéen duñ ko toroxal loolu tamit is another story that's good soo jàngee loolu bot ndax danga ko jàngaay doonu soo su fekkee jigéen nga tam nga magee ci askan boo xam ne jigéen ñi dañuy defante torop because góor gi baaxut moo tax jigéen ji defante wala muñ nga ba sonn muñ respectatoo góor gi wala jox jigéen joo xam ne dafa yabaate jógee ci kër yi tal defante xaste saaga ndey yooyu noonu you know jos yow xale bi nga mag ci jigéen ñu askan bu si kër yi defante ba nga miin defante saaga ndey tal yi defante loolu tam jigéen dañ dee tëb rek indi seen jëkkër yi problème from nowhere but ak jigéen ji su mënee fenn wala bëtam bi toogut wala jos di concours ak moroomi jigéen ñuy torop lu nekk mu ne dana ko xam yeneen story tam jigéen bi daf ko dee indi you know si sëy bi yoo xam ne baaxut ok jigéen ji use boppam ak taaram bi di sëy loolu maanaam mel ni ku nekk si show mel ni ku nekk si film you know te lii is reality wala jigéen joo xam ne gëmut boppam ba tax mu fiir ba xëpp it's another story jigéen ji def di am problème moom tam ok nekkul just góor gi wala stuff like this but bu nga nekkee xale nga xam problème yi trauma maanaam problème yi dóor yëpp problème yi ñàkk poverty problème yi sexual abuse problème yi naqat bu rëy xale bi expérience ko loolu daf dee am impact si sëyam bi torop muy xale bi góor la wala jigéen su fekkee fajul loolu xamul loolu dana xam problème si sëyam bi ida dafay muñ torop bi ko ñemewut bi ko lu mu dund moo tax mu jëlee fa ragal mbala mu xam fit torop bi ko sox lu mu dund ba tax muy defante torop mbala mu jàng di fen comme nu ma leen ko waxee woon bi ko Afrique bu xale bi waxee dëgg ñu dóor ko
soo xale bi jàng ne su ma fenee dee léegi dootuma su ma waxee dëgg dee léegi may fen pour buñ ma dóor te ba tey dañ la dóor but wala just jàng magee ci këri fen yi wala I don't know foo jàngee fen bi but loolu is another story. So jikko yi nga xamee bu nga nekkee xale trauma. Beneen bi mooy muñ sëy muñ yi jàngee suñ maam yi te seen sëy yi nekkutoon propre sëy because sëy muñ la woon because nekkutoon sëy love arrange marriage la woon ñu takkal nit ki jabar mbokkam wala dara moo taxoon gars yi di muñ te yow léegi si love nga ne love handut ak muñ because love handut ak naqar te naqar mu muñ fay indi naqar ok moo tax love handut ak muñ ok surtout muñu ki lay toroxal bu fekkee ne ngay muñ because ngaa ñàkk xaalis sax ngay muñ because ngaa feebar ngay muñ because gune yi dégluwuñ ngay muñ because keneen moo la stress ba tey loolu dafay indi problème si love bi right now because ngay naqadi deret ngay mer doo mën a jox sa jëkkër wala sa jabar love bu nga ko war a jox dafa des na yow ban façon nit nga ndax koo xam ne nga ngay indi sa mer bi si love bi wala danga xam nooy xemalee sa mer bi fii soo ñëwee si love bi rek nga xemalee mer bi fii xam na ñoo xam nañ ne love bi mer bi warut a xegg si love bi unless su fekkee mer bi love bi moo ko indi waaye su fekkee love bi indiwu ko liggéeykaay la wala yeneen problème moo koy xemale foofu wala mun naa koo wax ak suma jabar wala suma jëkkër pour mu dimbale ma xelal ma boo nekkut ci kawam xam nañu xam loolu xam nañu xamul loolu soo dañuy indi loolu si love bi soo nga wax leen lu ndaw rek ñu ne la fekk ñu ngi mer surtout nag naqar bu nga xam ne nag borom love bi moo la koy def boobu moo raw because ko nga yaakaar ne moo lay dimbale mu lay toroxal nit ku lay toroxal te war laa dimbale muy sa mbokk muy sa péréen muy sa lu ne muy sa loof loolu naqar bi daf dee dabul ba tey nga jàng noo ko handle it's all about noo koy handle ok so noonu la yooyu yëpp mooy problème bi daal guys ok maa ngi ñëw dem ba soo xaalis problème mbokk problème competition problème jigéen ñi askan bi ni ñu competitionné kenn ku nekk ne lu diw xam danaa ko xam lu diw jënd naa ko jënd nangam ok mel ni ku dof di compete ak yeneen góor yi sax di compete diw xam ne jabar bu rafet danaa ko xam man tam danaa takk séet bu rafet te seen takk jabar yu bëri yi fa ngeen ko jàngee muy suñ sang bi jabaram yi maa ngi leen di fàttali daf leen daan takk bi ko seen jëkkër dañ daan dee ci xare te yéen du ngeen dem ci xare bay dee yéen góor yi léegi exactly te jabaram yi ki ci nekkoon xale mooy Aysa rek ñi ci des ñëpp nekku ñoon xale dalee ko ci jabaram di njëkk ji Xadija te yéen nag jabar ju mag ngeen di bañ nag yéen ñu ci bëri kon yéen xawma lu ngeen dawaay doo leen jullit seen takk jabar yu bëri yi bugg lu neex ak lu yomb rek la ak ñàkk xam luy loof yéen ñu ci bëri xam na yéen ñu xam ñaari jabar nag wala ñett te xam ngeen luy loof waaye yéen ñu bëri xam leen ko loof du caaxaan loof dëgg soo ko waree jox benn nit doo tal keneen am telling you di sa mbokk sax pour nga wax ak ñoom problème la muy góor wala jigéen fii ku fi xam loof bu baax pour nga wax ak sa mbokk sax problème la gisoo man sama leen di wax xaaral ma ñoo dagg vidéo bi dem waxtaan ak sama nijaay wàcc na liggéey exactly te sëyeegu ma de maa ngi xalaat ne ma dagg vidéo bi dem waxtaan ak moom loof bu baax boo ko xamee doo xalaat sax doo mën a jox kooku enough love loo ko jox rek nga koy xeeb moom mi lu mu la jox rek fa koy xeeb yéen ñaar da ngeen di focus ba doo tal ay waaye su ngeen gisee fu ngeen tollu rek yéen a ngi wut ñaareel because xamu leen sax luy loof ki ngeen xamee sax faalewu leen ko moo tax ngeen tëb ci peelu feneen li nga xamee xamoo ko xamoo nuñ koy toppatoo nga tëb ni ngay wuti beneen yokk ko ci that's another story because du ngeen di focus ci li ngeen xamee moo tax loof bi du baax loof fekk focus aussi du baax ba pare loof bi da ngeen ko dee def ne is replaceable maanaam kii su dul moom di keneen mistake boobu ngeen di xam te nit xamut ni la nit ki di loofee fa xuuteeg ni la keneen di loofee nit ki kim dafa xuuteeg keneen ngay wax naan su dul kii di keneen kenn ku nekk xamut kenn ku lay replace nit ku ne xamut ku koy replace xamut nuñ ko waxee you can't replace another person comme ni fingerprint yu wuutee suma fingerprint bi xam nga mënoo koo xam suma bokkee yow ndey bàyyi sax su ma la juree sax du benn exactly so nit ki doo mën a xam beneen nit jëfinam waxinam even nu mu lay fóonee nu mu lay raayee yëpp everything the same with the other person no waaye because respectu leen love bi moo tax ngeen di wax ne bu dul yow di keneen surtout di ko wax nit ki mu di ko dégg nit ku ñuul la kay def noonu nit ku ñuul li Gambie ak Sénégal rek foog naa mooy def noonu yeneen nit ku ñuul sax foog naa duñ def loolu di ko wax nit ki
naka la nit ki di nobaatee after boo ko waxee loolu bu dee yow góor gi wala yow jigéen ji yaa wax loolu rey nga loof bi loof boo wax borom ne ko bu dee yow di keneen rey nga loof bi loof bu dee daf dee dekki loof di caaxaan ndax danga ko mën a dekkil soo xasee ba borom xóolootul la pour nga defaat ba mu xóolu la ak a jafe te ngay peeseen ngay muñ ngay xam ne kii man maa tax ba xóolootul ma ngir ma koo bittiree torop naqatal ko torop léegi may muñ di def lu baax di muñ di xaar di def lu baax di muñ di xaar ba saa mu xóolootee ndax danga def loolu noonu ngay def benn bu baax ñaare ne ko wecceeku naa pare yow ba tey yaa ngi mel ni nga mel daste te fekk moom xamul ndax wecceeku nga surtout su continuer di la baxal ngay ñëwaat di defal bon baxalaa la nga def lu bon soo léegi fay foog ne kii su ma ko baxalee bay defaat lu bon soo léegi fay nekk di xaar ba luy yàgg ba mu xóor ko ne wecceeku nga su ko defee nga yàq ko yëpp nga commencé naan ko wecceeku naa nga naan lan yaa ngi nekk di bon ba tey wala di defanteeg man ba tey that's another story nit ñi nga xam ne dañ la dee def luñ la wax te def pare soo waxee ñu ne yaa ngi defante that's even another story nit ñi la dee blackmail su ngeen bëggee ma def loolu topic next time incha allah blackmail love te loolu lañ bëri écoute bi góor gi moo lay blackmail la jigéen so guys just nañ leen xam ne love du caaxaan te ñun nit ku ñuul suñ bëggee xam love yu baax fa ñuy jàng luy love nangu dëgg surtout nit ku ñuul yi africain surtout Gambie ak Sénégal te bàyyi love yi blackmail yi ñuy forcé naan muñ waaye nga bëgguma muñ nga maa bëgg a toroxal moo tax nga may muñ loo just defal lu nga war a def soo ko defee du ma am dara lu may muñ say is beautiful what am I muñing right now maa ngi muñ di xaar ba am jëkkër waaw waaye ma am jëkkër di muñ what am I muñing waaye xanaa jëkkër ji su may sonnal su ma sonnalu du ma muñ ndax su ma amee jëkkër ji xam ne ma ko nopp mu ndam ma may happy maa war a happy man ba ngeen ne ami waroon ngaa gaaw a xam jëkkër waaye xam jëkkër mais ni gaynde di muñ naqat kon ko xamul jëkkër te xam naqat amee kan xawma lan maa ngi dem guys fanaan leen jàmm so bàyyi leen nit ñi ngeen di muñ loo du leen dimbale muñ gi fay borom ba koy naqat yi fay ne di wuti sëriñ aka def yeneen ak yeneen yu bon si ron dóor gu ne yi yeneen ak yeneen la borom di def duy muñ noonu rek de fay féeg ne mu ngi happy noonu di féeg ne mu ngi muñ waaye si ron nekk di muñ de si ron mu ngi def lu man pour mu am jàmm parce que kenn bëggut a nekk di muñ rek ba abada muñ ko xamul xàpp xamoo kañ lay jeex nga ñëw si àddina ñu di la dóor di la toroxal bi nga nekkee xale nga mag ñi nekk si sëy bu bon di muñ sa dund yëpp doo ma sa am jàmm ba dee yow boo nekkoon jigéen da nga bëgg a dund loolu exactly so lu tax nga ko ne jigéen ñi mën nañ koo dund jigéen yaramam moom moo xattanu métit yu bëri ak naqar yu bëri it's not made for that moo tax yàlla def jigéen yaramam bi nooy rafet jigéen yaramam dafa war a xam jàmm dal happy not muñ what the hell I don't want to muñ anything defal sa bopp nit rek ñu sëy si jàmm soo ko mënul nga ba ma muñ man kenn nii tëdd sàngu muñ ok muñ la so nañ leen fanaan jàmm guys dinaa leen gis beneen yow incha allah jërë ngeen jëf yàlla may ñu jàmm may ñu sëy yu barke yu baax yu ànd ak dëgg not sëy yu blackmail sëy yu gëm sa bopp yu ànd ak dëgg yàlla nañu ko yàlla may ku ne ci sëy yàlla sa sëy bi mel noonu incha allah ñun ñëpp ñu fekkee ku nekk sëy bu bon bu jaxle just dafa des si lu tax mu am problème lan la xoolal sa wàll si problème bi yow tam nga dindi ko ok su dee ngay mer torop ngay defante torop wala jos yeneen ak yeneen nga ba ko ok jos wax ak borom si njëkk a teraanga ne ko I love you lu tax ngay def lii nangam wala nangam mënatuma koo dund ak yow su ma sañoon ñu dund ci jàmm wax ak moom su la buggee dina déglu su dee dégluwul na nga taraayalu ne bot waxuma la nga dem wuti sëriñ du la dimbale su la sëriñ doon dimbale sax waaye ngay forcer nit ki pour mu sëy ak yow nga di ko liggéey pour mu sëy ak yow by force yow noonu nga lambee noonu nga ñàkkee ku la bugg noonu nga desperate ba ngay forcer nit ki njatt ko pour mu sëy ak yow by force nga liggéey ko pour mu def lu nga bugg su lay fóon wala mu ñëw sa kaw sax gàllaay gi moo koy def gàllaay gi naan bébé bye guys